mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo yi démb am nañu ay taw comme ni ñu leen ko doon waxee situation bi nga xam ne favorable woon na fu mel ni Gassane ci boor Linguère am na juróom fukki millimètres ak lu tegal ci Saloum bi tamit fu mel ni Porokhane am na juróom benn fukki millimètres ak lu tegal ci penku réew mi ak côté Casamance tamit ay taw yu xaw a am doole am nañ ko fa ñu xool nag situation bi nga xam ne tey jii mooy situation bu favorable ba tey taw yi mën nañ ko am fi nga xam ne dafa xaw a descendi muy diggante Thiès Louga ba côté Ndar ak Ndakaaru foofu nañ fay xaar ay taw yu xaw a am yemma may naam mais nag situation bu favorable la loolu nag ànd nag tàngoor boo xam ne wàññeeku na bu baax ci fan yi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nag niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant niir yi boo ko xoolee xaw nañoo bari parce que niir yoo xam ne dañ commencé daw côté golfe de Guinée bi daal di ñëw dugg ci réew mi mais guusaay bi am na doole lool ci digg réew mi bët gànnaar bi rig réew mi ak foofu yëpp situation bu favorable la ñuy am loolu nag ànd nag ngelaw loo xam ne ngelaw maanaam liy indi guusaay bi nga commencé yéeg bu baax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg sax ñu xool taw bi nu muy demee ay taw nañ ko xaar ci gox goxaan yu bëri ay taw yu xaw yem may ñu ngi koy xaar ci côté Ndar Podor ak côté Louga ay taw tam mën nañ koo xaarandi ci Ndakaaru tey ci guddi jëm ci ëllëg parce que situation bu favorable la ñu am guusaay bi am na doole lool bu baax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci fajar gi ak ay taw yoo xam mën naa ànd ak dënnu ci côté Casamance bi Ziguinchor Sédhiou Kolda ba côté Kédougou sax mën nañ fa xaarandi ay taw yoo xam mën naa ànd ak ay dënnu par yenn saay ak ay taw ci penku réew bi tamit ak seddaay bu tàngoor boo xam wàññeeku na parce que tey temps yi ci guddi gi tàngaay bi xawoon naa fees dool mais guddi gi na xaw a wàññeeku parce que ñaar fukki degré juróom nañu am ci gox goxaan yu bëri digg réew mi daanaka situation ñooy xaw a méngoo tuuti Ndakaaru nag am na am ñaar fukki degré juróom ñaar moom ak Ndar ak Podor foofu mooy xaw a gën a tàng tuuti parce que di des ci réew mi parce que taw yi fii lañ koy gën a ràññelee ak digg réew mi côté Casamance nag ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am ci gox goxaan yu bëri moom ak côté Ziguinchor ak Kédougou foofu yëpp ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am Matam am ñaar fukki degré juróom benn ñu xool nag bëccëg gi nu muy demee maanaam bëccëgu àllarba bi rek taw yooyu nañ ko continuer di am ci côté Casamance bi ak côté Kédougou ak côté Tambacounda ba Bakel ak asamaan su niis nañ ko am ci digg réew mi diggante Louga Ndar ba côté fële ca Diourbel foofu asamaan si na fa niis lool nañ am ay leer sax tuuti ci jant bi par yenn saay diggante Ndar Podor ak ba côté Matam ak Linguère Matam sax mooy xaw a am tàngoor bu xaw a yem parce que na am fanweeri degré juróom benn ci guddi gi ci bëccëg bi Dakar am fanweeri degré benn ak asamaan soo xam dina niis lool moom ak Thiès ak côté Mbour donc gox-goxaan yooyu yëpp nañ fay xaar ay asamaan su niis ak ay taw yoo xam ci bët saalum réew mi la donc mbokk yi bu ñu ko tënkee situation bu favorable la ñu am parce que guusaay bi fan yi xaw naa am doole lool parce que tekkaaral bi nga xam amoon nañ ko ci digg réew mi ak xaarandi bi nga xam dañ ko doon xaarandi taw diggante Ndar ak Ndakaaru ak Louga foofu xëy na tuuti ñu am ay situation bu favorable loolu nag ànd nag tàngaay boo xam wàññeeku na bu baax donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay informations yi ñuy gën a laajte maa ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam.